yëpp waaw keroog sax tooñ naa fa ne imam Busiri dafa am jamono rek mu ne nañu wut xalifa bu jigéen mu ne ndax góor ñëpp dañu échoué ànd ak mouvement am dem ca rawda bu sayyidatuna Nafisa xam nga sayyidatuna Nafisa bu sayyidna al Xuseyn bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg sayyidatuna Nafisa ci baytam bu rafet boobu mosuma gis baytu bu rafetee noonu ne ko waristi xisaal al Mustafa wa ulumahu wa fadlukuma lawla nubuwatu waxid ne ko yow yaa doon jikko yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa doon it xeeti xam-xam ya mu amee woon mu ne ko yàlla daf ko yootal te yootalul la looloo leen wutale waaye bu dul woon nubuwa gi ngeen di benn ñu dàq ko génnee ko Égypte parce que bañkat la woon waaw fu mu dem rek wax fa lu tax ñu génnee ko moom imam Busiri ñun nag côté poésie bi rek presque la ñu xam mais c'était un acteur waaw nit la ku amoon solo imam Busiri waaye côté biñ ci xamit moo ëppati solo ndax yonent bi lay woy sallallahu alayhi wa sallam te looloo ko sauvé ma ne nag kon nañu insérer jigéen ñi ci biir fédération bi fexe ba am commission bu nga xam ne ñoom ñoo koy taxaw parce que bu dee réseauté ñoo ko gën mën ñoo dàq networking waaw lu ne jigéen ñi ñoo ci mën nag waaye ça il faut l'accepter waaw il faut l'accepter ñoo ñu mën ci lépp waaw lu ñu bokkut it du baax jigéen ñi lu ñu bokkut du dem waaw lu ñu bokkut rek du dem waaw bari nañ affaire nag waaye lu ñu bokkul du dem lu ñu bokkul du dem sam papa isaan yal na ko yàlla yokku leer moo daan wax ni mënuñu fi nekk waaye mënuñu fi ñàkk def nañ ci ay waxtaan ci ginnaaw xam nga tey jii la am fukki at ak ñett bi mu fi jógee fukki at ak ñett le 7 août 2005 dangay wax ne yàlla